su ko defee boobu ku mun wut ñu koy def nga fekkee ñu fa ngeen defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon waaye bisum gàmm nga mel ne ko guddi nga ko jëkkoon ak nga ca topp loolu dara jël ko ci jullit ñu sant yàlla bu baax a baax na ci moo sant di ci dolli di ko ñaan li mu digal di ko laaj ci xéwalam yi ak yërmande yi ak ngëneelam li rasulullah min fadlihi wa taxaw min fadlillah ndax sama daara yi maa ngi koy fàttali at koo jëyee ku ne xam nga ne war nga faa gàmmu ji bu jaagee waa bëgg nag ku ne wàcc fa nga gàmmoo ñu gàmmoo si Touba waxuma loolu te ñu fi daa gàmmoo rek nee na fi gàmmoo te ñëpp xam na ma ci waaye fu gàmmu war na waa bëgg ñu di ko fa def ku ne def jël nga man war na julli yëpp waaye nag ku bokk ci Sëñ Touba moo ci raw ndax ndigalam ak fonkeel nga waaye guddi ko mën a def war sos gàmm bu sos gàmm daal na nga ko sos ñu fa jege def rek ku mun fañ koy defee da nga dem di ko fekk ci waaye guddi gàmm kat yemale ko guddi yi ko jëkkoon yemale ko guddi yi ca topp loolu dara jël ci julli tahsimo bi sunnati yaquduna il jannati bi ziya dul minnati لمولد موزن Groupe Khelcom Communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.